ña nga jëm arène nationale dimanche 12 novembre Eumeu Sène Tapha Tine lamb sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la ñu ne Eumeu Sène dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la ñu ne le grand champion Tapha Tine borom takk jirib mbokk yi ku moom boobu drapeau Albourakh Events ne monsieur Lat Diop ministre des sports la ñu tuddee lamb ji la première grande sortie du ministre des sports ma nga jëm arène nationale ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène l'homme de Guédiawaye Lat Diop. ak KEWEL ndeysaan présentation de lutteurs ndeysaan sixième combat de la soirée Alboury ak ki nga xamante ni moom mooy KEWEL mbokki Alboury mbokki moo ñu wan ginnaaw KEWEL moo ñu wan kanam ndeysaan Alboury KEWEL ndeysaan mu nekk jour boo xamante ni kon li ma wax rek lamb moo gañewaat ndax mbokk yi gisee ki nga xamante ni moom mooy KEWEL moo ñu wan kanam ndeysaan Alboury moo ñu wan ginnaaw Alboury KEWEL Leewtoo longue distance
Leewtoo longue distance KEWEL wàcc na ci suuf alboury mi ngi leewtoo ak moom mi ngi def ay déplacement mbokk yi alboury moo ñu wan ginnaaw KEWEL moo ñu wan kanam ñi ngi leewtoo alboury KEWEL alboury KEWEL alboury KEWEL ñi ngi leewtoo ba tey ñu xool alboury dafa bëgg a dem wala KEWEL dafa bëgg a dem KEWEL alboury daje nañ coup bi dal na alboury mi ngi koy sëxatal KEWEL mi ngi defal lappataake bi alboury KEWEL alboury KEWEL la ilaha illallah KEWEL wax na ko nee na combat bi sama bakkan laa ci teg alboury KEWEL ñi ngi leewtoo alboury KEWEL alboury KEWEL alboury mi ngi koy sëqatal alboury KEWEL daje nañ ba dóor bu daan doom alboury KEWEL jël na ko plaqué na ko waaw waaw àgg na ci suuf alboury daan na KEWEL alboury daan na KEWEL lay la xëy la laa waxoon na ko lu xew alboury daan na KEWEL lay la xëy la laa bëree na waa xoolal ma alboury waay kay alboury daan na KEWEL lay la xëy la laa xoolal KEWEL mi ngi sànni suuf si xoolal ma KEWEL oh ndeysaan xoolal ma KEWEL oh xoolal ma alboury alboury waay waaw waaw wurak a gis wura cacaj gis wurak suus waaw rek ca guus suus ras gis ragit cër waaw alboury googu waay ay waay KEWEL nee na du jub xoolal ma KEWEL Mansour xoolal ma KEWEL nee na du jub ay KEWEL lamb la ki la daan mën naa daan ku ne KEWEL ki la daan mën naa daan ku ne ndeysaan lu la bett mën la ña nga jëm arène nationale dimanche 12 novembre Eumeu Sène Tapha Tine lamb sajetina laay la ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire le choc des titans le choc des champions le rendez-vous de classe mondiale kokan la ñu ne Eumeu Sène dimanche takkusaan bu ne toj na ko kokan la ñu ne le grand champion Tapha Tine borom takk ci rip mbokk yi ku moom boobu drapeau Albourakh Events ne monsieur Lat Diop ministre des sports la ñu tuddee lamb ji la première grande sortie du ministre des sports ma nga jëm arène nationale ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène l'homme de Guédiawaye Lat Diop